ok jërëjëf waay loolu jaajëf. rek moo may metti kay sonal ma ba pare damay seere tamit. Kon nag yow colon la dal bu ci seere amee rek da nga am colon colon bi moo may dee seere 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 moo bu moo metti moo sax presque ba ma moo jógee fasu hôpital ba kon léegi. kon kon nag ba ma xam jógee nga foofu hôpital ba noonu léegi damaa colon bi seere. fi la traversé wàcc ci suuf. Mhm. Mhm. may seere seere bu metti sax naan naa lay dóor lu ne def naa ko mais dara jariñu ci dara. déedéet kon nag traitement bii ma la jox Hmm. teg ko ne te jël traitement bii ma lay bëgg a jox waaw waaw fukki xobi laurier yooyu ak ñaar fukki xobi laurier yooyu jël ko waaw nga baxal ko ci ñaari litre ndox ak genn wàll. 2 litre ak genn wàll. soo ko toggee ba mu des ñaari litre waaw tibbal kuddu warga gu fees dell dell nga sotti ci. ku du war ko bu fees dell sotti ji. bu fees dell nga sotti ci waaw daal di koy teggi teg ci suuf bu seddee nga xend ko ba mu set waaw continuer di ko naan ñetti kaas yooyu te bu ci def limon. waaw bañ cee def soo ko limon. defee seere boobu dana dañ te buti googu dana dee seere bu. ok jërëjëf waay jërëjëf jërëjëf. yal na sëñ yàlla. Abdoulaye maa ngi la nuyu baax ak sëñ Adama ak mbooloo mi nekk ci jotaay bi yëpp. waaleykum salaam Serigne Mor ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. nuyu sëñ Adama ak soxna yi nekk ci jotaay bi ak ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. ñaan suñu borom mu defal la jàmm ak tawféex. amin dañ bokk ñun ñëpp. barke Seexul Xadim. amin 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 am na koy laaj ci suuf nag bismillah. luy faj hémorroïde. luy faj hémorroïde luy faj waaw hémorroïde. waa ki amee hémorroïde bu fekkente ne hémorroïde bi daa génn ci biti dafa picc na dëbb naanaa ornel ba mu mokk mu suy ci tuuti xorom di ko ci foroote suba ak ngoon waaye tamit na mu reeni salaan juróom-ñaari reen mu xoos ko ba mu set baxal ko ci ñetti litre ndox xend ko ba mu set di ko jël kaas suba ak ngoon. bismillah. lan mooy faj. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. suñu mbokk ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di rafetlu. ñu ngi delloo siyaar baax daa mel ni kàddu gi daa xaw a suufe tuuti. ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di rafetlu liggéey bi. ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax. liggéey bi rafet na loolu ndax yaa ngi dimbali nit ñi wax dëgg yàlla. alhamdulilah loolu moo ñu fi bàyyi. tawat yi bari nañ te nit ñi am nañ njàqare ci ku leen wax lu leen di jariñ lu dul topp docteur yi rek te mooñ sonal da ngay faju ba sonn waaye lépp li feeg ñi ngi dund daal li feeg ñi ngi nooy daal danañ jàngale moom. waaw kay yàlla léegi nag ñun liñ la war loolu mooy ñaanal la nga gudd fan am kàttan ba man di ko def. amiin li feeg ñi ngi dund daal fii ci kaw suuf danañ jàngale gàncax yi jàngale lay faj gratuit. waaw. su ma ko mënoon yàlla la yàlla taxaw. su ma ko mënoon fu waaye soxla garab nga ñëw fekk ko fi am ko gratuit comme mënu ma ko nag waaye mën na maa jàngale mën na maa wax ma wax li xam-xam jàngale. waaw moom koy wax ji am na ci solo sax ndax nit ñi lay topp ci TikTok bi vidéo yi ngay def rawatina boo defee live nit ñuy toog diglu la kenn ku ci nekk boo amee loo war a laaj nga yëg laaj ko. kon dañ lay ñaanal ci barke Cheikhul Khadim yàlla sàmm la wéral la yàggal la fi lool ba liggéey bi mu yaatu fépp daj fépp. man nag laaj bi ma doon laaj ñaar la mooy ak itam bëggoon naa am sa numéro téléphone bu fekkee mën naa nekk. jëlal 76 whatsapp bi. ah 76 waaw. day mel ne connexion def naa 76. 312 86 39. 312. 86 39. ku du nelaw guddi maanaam ku du nelaw guddi te dara du ko teel a nelaw du ay xalaat dara maanaam daa ñàkki nelaw rek maanaam da ngay tëdd ba guddi gi sori loolu doon nelaw te say nelaw day gàtt te bu xasee ba yow. ñetti traitement yi boo ko defee di nga nelaw ci kàttanu sunu borom ndax moo ko baaxoo faj. demal nga jënd doomi naajo boo xëyee yee ci am ngëpp bu ngoonee nga yee ci am ngëpp. ab ngëpp nii ci doomi naajo suba ngoon. suba ngoon.
bu la neexee tam nga def ko sunguf boo xëy jël ci kuddu gu ndaw seex naan ndox mu jàll suba ngoon noo ko def rek baax na waaye yii ko direct nag moo gën moom nga wut saa boo xëyee wutal concombre nga raxas ba mu set nga def ci ñaari kaas ndox daal di koy mitis def ko ci mitiseur yi ba mu jaxasoo nga naan benn kaas ci suba si bu nga naan beneen kaas ñett wutal pakku lëg nga fejarte ko tubb ci sa benn loxo nii sa benn ngëb baxal ko ci ñaari litre xen ko am set kaas suba kaas ngoon ngëb bu fees dell jërëjëf loolu leer na incha allah loolu mooy faj ay nelaw képp ku nelaw mën na koo jël jërëjëf dama la dégg sànq nga wax ci graisse gi nga xam ne dañ koy diw ci yaram muy faj sidit bi ci biir mu mel ne dañ ndax day laaj ba xam diw gi nga koy diw ci yaram mas na koo diw ci awra doomu adama ba xam loolu dana ci def effet manees na koo diw ci awra doomu adama bi bu dee góor waaw bu dee garis kase la nga xam ne garisu xar kase la raxul dara waaw wala garisu bëy kase la ah kay mañ dañ kaan dàmpe xale yi sax bu njëkk maa faj awra dawuñ ci weesu dàmpu garis googu yi jërëjëf waaye dañ ci bañ a rax dara nag su boobaa maam graisse gi ni mu jógee ci xar mi rek noonu nga koy jëlee rek jëfandikoo nga ruyal ba mu ruy nga ko ciy dàmp da nga xaw ko tàngal ko ci dàmp ndànk-ndànk maanaam da nga koy ruyal ba mu nekk ndox wala ni mel noonu da ngay xaw a ruyal tuuti rek da nga koy ruyal ba mu nekk diw baax na waaw wala nga tàngal ko doon tàng wala nga tàngal ko doon tàng bu yam nga xam ne diw gi dana mel luy siib nga ko ciy foroote jërëjëf jaajëf bismillah soxna si mbokk soxna si laaj fibrom wax nañ ko léegi xanaa ma jaaraat ci rek wutal xasum bépp ñaari bant reenu du góor ñaari bant nga baxal ko ci 5 litres ba mu des 4 nga xen ko ba mu set kaas suba kaas ngoon fibrom wala kyste sëñ Mor am na koy laaj traitement ñaari weer jëm ñett mu seey am na ñoo xam sa benn weer lañ koy def am na koy laaj xol buy dóor bu mitti lu koy saafara na dem faju kono dégg nga ko neen nga faju xol ba dara sikku ci xol moom saa buy dóor rek na borom dem faju kono bismillah salaamaaleykum waaw aleykum salaam wa rahmatullah waaw ñu ngi siyaar sëñ ma ñu ngi si jaam maa ngi delloo siyaar bu baax alhamdulilah man dama am ku ma doon laaj koo xam ne man mu raxas benn kër tuufaay ba mu set mu def ko ci di ci tuuf tuuti toq su yam suba ngoon lan la góor am na ku ne ci kaw di ko xam ne daa mel ni mooy indi bur yi jàngale ma mën a soxna maam Bousso tëjal sa micro bi tuuti am ku nekk ci kaw man non nekkul man de fi ma nekk amul bur yi kay def ci kenn ci kaw gi def njàngaleem ko mën a kii tamit feebar roño maam bu tamit ci tuuti njàngale waaw man maay wax ni man fi ma nekk amul bur yi de ca kaw la nekk ca kaw la ne mooy ki ne ci kaw sëñ Mor bind njàngaleem sëñ maam bu kii ma sëñ maam bu sax soxna maam bu waaw non man maay wax man waa de soxna maam naaw di yadde waaw kooku la mais du man maam bu waaw maam bu waaw maa leen nuyu leen si yaa ki ci kaw allo ay waay maam Diarra mi am na Pastef di waaw man mi ci kaw man maay laaj ñi te yaa ngi may toll te pareegul sax fi ma nekk amul yaa bind njàngale mi waaw man maay wax mais fi ma nekk amul bruit de keneen kii soxna Mamou Sow mi moom micro mi moom moo ko tëjul moo tax foofu soxna Mamou Sow ci suuf xam naa daa micro TikTok bi ok waaw surtout loolu lool koy saafara roñoo na wut daakaandey werek buy tëdd mu jël butéelu 100 francs yii ñu jaay windu du ci ndox mu set ba butéel bi fees mu jël ñetti donju ci daakaandey rek tàbbal ci ñetti donju yu dëgër tàbbal ci tëj bu xëy suba naan benn xaaj bi su ngoonee mu naan benn xaaj ba mu des naxit ji mu tuur daal di defaraat noonu la koy toppoo
nay lekk pomme bu wert daa defaraat. nay lekk naajo juñ baxal te bañ caa dolli dara na wattandiku diw waaw keneen ki mu ne hémorroïde bi moom dafa am hémorroïde mais boobu wax nañ ko mu ne dafa am hémorroïde mais bu naanduloo hémorroïde bi li muy sotti ci deret dafa yéeme trop. loolu du ci maanaam day bañ a naandaloo day dem faji hémorroïde bi waaw moom waxoon nga ko nee na muy jël vinaigre pomme bi mi ngi koy jël mais nee na daal bu naanee lay dur bi kii bi moom dafa yéeme ba xam mu arrêté ko wala des fois bu ko lay naanee. dur boobu lay arrêté lay dur dis ko naan bët bu set dis ko naan ci semaine ñaari yoon weer bu ne benn yoon wala ñaari yoon lañ koy def baax na am na kuy laaj suuf mu ne nga dimbali ko ci goitre. waaw daanaka boo wàccee rek dinaa ko tontu boo ko tuddee rek ñi may ñaan ñuy gàttal laaj rek incha allah baax na jërëjëf. kii laaj gu waatar ne moo ko dal ne dem wuti kostu indien mooy li ñu tuddee xistul hindi moom lay wut poudre la nag da ci comp ni ñaari baaraam nii def ci kaas baxal ndox sottiti ba kaas bi fees mu yëngal ko bu baax bàyyi ko ba mu sedd mu def ci kuddug lem bu ndaw lem piir door a naan suba ngoon na wut amande brésilien waxuma amande bii ñaari xeeti amande ñoo am dafa am benn amande boo xam ne Brésil lay sax dañ ko dugal ci réew mi lu bari soo ko gisee comme petit cola waaye nag bu mu ci weesu ñaar ci bis bi benn suba benn ngoon su dee yey benn suba benn ngoon te jël resto indien boobu diir bu gàtt mu taxal ko guwaatar te itam nay lekk yéet nay baxal li yéet ba mu ñor mu di ko lekk lu ci topp asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah ziar bu baax. noo ngi delloo siyaara man de lii laa doon laajte lu gaaw si jeex laa doon laajte. dangaa bëgg a jeex waaw. moytandikul ñam yi am protéine ak ñam yi saf suukar waaw. loolu mooy li ci jiitu saa boo xëyee suba teel balaa dara dugg sa biir wutal ñaari kaasi ndox 2 kaas nga tàngal tàng bu yam bu mu àgg ci lool na weesu ndugg nga jël benn doomu limon nga paccal ko ci ba mu jeex nga naan ko mu jiitu ci sa biir sax suba teel da nga koy def na ngay baxal lu mel ni pataas wala pompiteer di ko lekk pataas ak pompiteer boo ko baxalee di ko lekk day ngacc diw gi woon ci sa yaram yépp waaye boo ko saafee diw contraire ba la mu jox la aw yaram bismillah jërëjëf. jërëjëf Touré Balla. soxna Mame Bousso na nga def Touré maa ngi lay nuyu di la siyaara yaa ci jàmm. sant bu baax waa léegi li ma la tàppateel laay fayeeku de. li ma la tàppateel lépp laay fayeeku. yow de moom tàpp ne la war na sëñ Abdoulaye danaa la boole sëñ Abdoulaye moom boole sëñ Adama waaw bu yow de bay boo ngeen gaaw ci man xamal lan laa bëgg. waaw ñàkk nelaw ak bopp bi moo ma sonal de. ñàkk nelaw ak bopp bi. bopp bu lan bopp bi daal moo dis gan. bopp bi day diis sëñ Abdoulaye soxna Mame Bousso moom ñoo bokk ndey ak baay est-ce que amul day xalaat rek. bokk maa ngi moom dara de. ma demee dëgër. damaa jàpp ne problème mu wéef lay wax sax ba ma dugal bu wéef bi diisoon de. bu wéef bi diisoon mu nelaw de dañ koy nelaw rek. wéef moom du ëpp ñaanal leen ko rek waaye wéef moom du ëpp bokk maa ngi moom dara de ab sutam laa ab sutam laa. maanaam damaa jàpp ne problème mu wéef lay wax sax ba ma duggoon ci sama wéef xool bëggoon koo bi di jox ko. soxna Mame Bousso mi daal xam naa ne jamono jee xaw sant Job rek. waaye bu kii nelaw de. dama koy nax rek maamam laa maam la de. li ma bopp daal moo dis torop xam naa yéene ci jàpp mu waaye war ngeen a bàyyi moom bopp bi moom sonal na ma de. boo amee ab sëdd te sëdd bi moom fu mu toll ma ngay lekk suukar ak diw moom mënut a ñàkk mu am yaram mënut a ñàkk bopp bi tëju moom da ngay wàññi suukar ak diw. diw bi xanaa waa diw bi de moom wax na tegal nañ ma ko. léegi wutal xorom pole boo xëyee yéeyal benn doom ba mu mokk nga wanaasu mu jàll bëccëg nga yéey benn doom ngoon nga yéey benn. xorom pole. ñàkk ne la wutal doomi naajo boo xëyee nga ngëpp ci nii benn ngëb bu yam nga yëy su ngoonee nga ngëpp ci ngëb bu yam nga yëy bu yoreel jotee wutal koom-kombar nga benn
nga def ñaari kaas ndox mitisi ko naan benn ci suba gi naan benn ci ngoon gi boo ko defee daal di nelaw xorom pole nag mooy dindi boobu tëju boobu diis boobu kay daa dis gan boo ko defee mu dañ ne incha allah. yal na la fi yàlla bàyyi nag yokk xam-xam bi. amiin ñu bokk ñun ñëpp. ma sagal la tuuti maam Dia njariñ la nag. salaamaaleykum. ok jërëjëf Touré. aleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Mor ziar naa la maa yéen a ngi am jàmm. bisimilah. dégg nga lu ma doon laajte mooy ki nga xam ne mooy dafa am problème. mu ngi sant bu baax alhamdulilah. ki nga xam ne daa am problème vision mooy su gisee zone mu jox ko vert wala su gisee weex mu jox ko vert mant moom daal lan moo koy faj. na wut jar. jar. na wut jar. waaw. mi ngi may dégg. waaw. da ngay dégg waaw. sëñ Ibrahim. waaw. waaw du yaa laaj boobu. maa ngi dégg day wut jar. waaw. ma ne kii nga xam ne bu gisee weex da koy jox beneen couleur bu gisee ñuul mu jox ko beneen couleur du lor nga wax. waaw. waaw léegi day wut jar bu wutee jar na ci ngëb nii am ngëb na ci ngëb benn ngëb comme nii ma def nii. ngëb ko ba téye ko ci loxoom. moom kooku loolu dal. na ngëbu jar nii ci loxoom ba téye ko mu def ko ci baxalukaay def ci 2 litre ndox baxal ko su baxee ba ñor mu xend ko am sa di ko naan kaas 8 suba bëccëg ngoon. waaw na wut attaaye sax faraan bii am na attaaye maanaam am na ay càmpoo na ko jënd bu wootee ci numéro 77 279 74 17 ku ñuy wax Bamba Sarr ca Maris. am na sax faraan boobu na ko jënd képp ku amee bët muy metti wala muy teg dar wala muy teg kataay wala muy jox beneen couleur boo defee jar boobu bu pare wutal sax faraan boobu booy tëddi jël ci 3 ñax def ci kaas baxal ndox sotti ba kaas bi fees nga téye ko ab diir ba mu sedd nga naan ndox mi door a tëdd benn yoon bis bi. baax na jërëjëf kontaan nañu. waaw kon képp koo xam ne daal am na laaj bu mu bëgg a laaj te nekk ci suuf mënoo yéeg rek mën nga ko boo ko bindee rek fexe ba jot la ko suñ Mor ko am laaj boo xam ne da nga koo bëgg a laaj. aleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi siyaare bu baax naka yite yi. noo ngi delloo siyaare baax. dama doon laaj dañ mooy faj drépanocytose. wutal demal nga wut gerte kemb. demal nga wut gerte kemb nga ngëpp ci nii 2 ñëpp def ci baraada. waaw tànk 2 kaas yi ndox yu fees dell kaas yi ñu ndékkee sotti ci baxal ko. na fekk nag mu doon digg bëccëg nga baxal ko ba mu ñor. nga xent ko ba ndox mi set ba mu set ndox moom nga bàyyi ba mu sedd nga naan ko benn yoon loolu dee ko def par 2 fukki fan wala par weer. par 2 fukki fan waaw. waaye na nga wut sungufu fayaar nga lay sungufu fayaar wut ko nga lay ko ba mu set boo wutee sunguf ku la mën a jaay sunguf si na nga ko lay ba mu set. sungufu fayaar. soo xëyee kudd gu ndaw yi ñu naanee siro moom ngay jël ci sunguf si boole koog laax wala nga boole koog sumbi wala nga boole koog fonde wala ruy nga naan foo amee drépanocytose AS ak SS ci am bu ñu ko mën a doon ci catégorie boobu rek boo ko defee noonu 2 yooyu ñu koy traité. waaw baax na jërëjëf yal na yàlla fay yow. jaajëf amiin ñu bokk ñun ñëpp. bisimilah ku ci topp. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Mor ñu ngi lay ziar Touré di la sant. ñu ngi lay delloo ni ay siyaare yëpp ak gudd fan. amiin di ñu am bokk ñun mbégte ñëpp. lool si sa liggéey ak sa taxawaay am na solo macha allah. alhamdulilah ñoo ko bokk. waa dama am laaj lu mel ni dàkkaandewe rek yaa ngi ciy wax léegi ak xobu xotti biteel seen njariñ. lu ngeen ñu ci baaxee rek incha allah. jërë ngeen jëf. xobu lan. xobu xottu biteel ak dàkkaandewe rek. xobu xottu biteel. waaw. xottu biteel moom ci xob yi jariñ la bokk.
moom nag mën naa faj soj lool mën naa faj asma tamit dana faj soj dana faj asma dana faj yaram muy am picc dana faj yaram muy tàng kii bëgg a faju ci xobi xottu biteel nag tey faj asma wala mel ni sinusite bu ko neexee mën na koo baxal ci ndox kese ba cuurul bi di génn mu sëgg ci suuru ko noy nget googu ki amee sinusite yaaf yi na wut xobi xottu bi baxal ko ba mu bax cuurul boobu di génn